loolu nu mu mënee nekkee Cheikh Bamba. d'accord jërëjëf d'abord Der dinaa ñëw ci question mais may ma benn digression bu ndaw rek mooy d'abord féliciter le président Bassirou Diomaye Faye ci discours bi nga xam ne moom la def au niveau de la Nations Unies ba tey Sénégal gi di ko tiitaroo Afrique bi yëpp di ko tiitaroo àdduna di ko tiitaroo li tax loolu mooy njëlbeen gi bi ñuy ñëw sànq am na ku ñu fi tudd koo xam ne ba muy wax dafa ne ndax yéen a ngi imaginer G20 jot wala dara jot Poutine taxaw keneen taxaw Diomaye taxaw. kan la woon kooku. Lat Diop. léegi ba mu waxee loolu. léegi ba mu waxee loolu. mais il faut que j'avance. waaw mais li ma bëgg a wax mooy. non li may wax mooy. en tant que un sénégalais. en tant que un sénégalais. c'est ça. c'est ça en tant que un sénégalais. dama koy maintenant pour ma ñëw ci question bi. maintenant ma ñëw ci question bi. xanaa kon Zizi bi war nga cee wax. maintenant ma ñëw ci question bi maintenant li xew démb Der lan la. mooy dama koy analyser sur 3 points. Sur la forme, sur le fond ak la légitimité. Forme mooy lan maanaam niñ ko defee Der foofu da nga fay jukki ñaari pàcc benn bi mooy sur le plan juridique. Quelle est la légitimité juridique? Deuxièmement mooy sur le plan éthique lan la représente. Sur le plan juridique je rappelle que Sénégal daa nekk dans la zone de l'UEMOA te ci biir UEMOA dafa am loolu ñu tuddee la directive numéro 01 2009 CM UEMOA du 27 mars 2009 portant code de transparence dans la gestion des affaires publiques. bépp dëkk boo xam ne tey jii nekk nga ca war nga ko mën a ratifier te da nga koy ratifier ngir dëggal ni yow di nga doxal loolu la ñu tuddee charte de la transparence. ma ñëw ci Sénégal bi mu ratifier li nga xam ne moom mooy charte boobu ba pare bi ñu ñëwee en 2012 bi ñu ñëwee dafa am benn projet de loi bu ñu dugal à l'Assemblée nationale. projet de loi boobu moom lañ tuddee la loi 2012-22 portant code de transparence dans la gestion des affaires publiques dans la zone de l'UEMOA. moo am un projet de loi boobu ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale plus précisément le mardi 18 décembre 2012 li may wax ni boo nee 2012 di nga xam le président Macky Sall mooy président. biñ ko yóbboo foofu dañ ko voté biñ ko voté daa am loo xam ne moom la président Macky Sall def mooy def ko promulgué par un décret boo xam ne moom la génnee ngir wane ne carrément lii mooy li nga xam ne mooy Sénégal ratifié na moo nekk nii li ñu naan code de la transparence code bii signature Macky Sall moom moo ci nekk signature boobu nag du maa ko signé du yaa ko signé du keneen moo ko signé daa représenté benn parole c'est à la fois juridique et administratif boo xam ni képp kuy ñëwati ci ginnaaw da ngaa war a tënku ci lii nga xam ne moom la président Macky Sall signé. gannaaw bi nga xamee ni signé li nga xam ne moom mooy décret bi ñu gën ko xam la loi 2012-22 dafa am leneen lu am mooy ci biir code bi boo demee ci annexe bi dama ciy jukki benn article moom lañ tuddee article 6. article 6 moom la jëm ci lépp loo xam dafa jëm ci information publique alinéa 1 dafa ni ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'administration publique doit communiquer et publier dans le temps dans les délais appropriés li nga xam ne mooy tout ce qui est les informations des finances publiques. Donc li ñu def démb ci foofu nga koy dugal ci charte de la transparence code de la transparence article 6 alinéa 1 maanaam ñoom bu ñu ñëwee def li nga xam ne mooy loolu mooy dañoo sukkandiku ci li nga xam ne yoon maye na ko su ko defee ñu def ko. Deuxièmement mooy sur le plan éthique DER bi ñuy ñëw dafa am un projet bu ñu bind projet bi biñ ko bindee jox ko Sénégalais yi projet bi am une vision. La vision c'est quoi? Avoir un Sénégal juste, souverain et prospère dans une Afrique en progrès. mu am 5 axes majeurs. axe bi ci njëkk
moom mooy renouveau des institutions engagement africain foofu la ñu dugal bonne gouvernance et qui dit bonne gouvernance impérativement de façon tacite tu dis li nga xam ne mooy la transparence ci biir li nga xam ne moom mooy ci projet boobu dañoo wax sénégalais yi ne bis bu ngeen nu dénkee lépp loo xam ne yéen a ko moom seen gafaka la sañees na leen ko wax sañees na leen ko jox donc sur le plan éthique bi nga xam ne tey jii moom la ñu indi mooy li ñu digoon sénégalais yi mooy saa su ne li ngeen na jox balaa ñu ciy def dara dana leen wax lii moo ci am fuñ ca toll dina leen wax maanaam fii lañ ci toll. maintenant bi loolu lépp weesoo dafa am sur le fond li xew mooy révélation yi nga xam ne dem gis nañ le gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy les ministres du gouvernement ñu daje maanaam jëllu mbërlu ci wolof mooy dañ ko nodd ca kaw ñëpp déglu ne naka ah ok lii moo xewoon lan moo xew li xew mooy ndekete 12 ans yi nga xam ne moom la ñu am lépp président Macky Sall daa am ay jëf yoo xam ne daf koo def te muy jëf yoo xam ne mook ay ñoñam ñoo ko def démb DER est-ce que xam ne départ wuñ 2012 chiffres yi nga xam ne joxe nañ ko yépp c'est de 2019 à 2023 lan lañ ci wax dañu ne li nga xam ne tey jii moom mooy suñu ay chiffres portant sur la finance publique dañ koo falsifié en dehors de falsification bi dinaa ci ñëw lan lañ ci njëkk a def mooy dañoo joxe ay données yoo xam ne en réalité données yooyu méngoowul ak liy dëgg maanaam boo jëlee ci li nga xam ne mooy ñaari poste lañ joxe démb sur le plan budgétaire benn bi mooy lu jëm ci wàllu dette publique beneen bi mooy li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu déficit budgétaire pour sénégalais yi may dégg buñ ko doon misaal mooy bu fekkoon ne damaa war a dépenser ñaari junni ma am 7000 francs mu dese ma 3000 yooyu mooy sama déficit budgétaire moom lay wóor yi fan laa ko war a amee ji ñoom ñu déclaré ne li nga xam ne mooy suñu déficit budgétaire 5,5% la or que fekk ne demoon na doon na double bi mooy 10,4%. maintenant ñan ñoo joxe chiffres yi du président Bassirou Diomaye Faye ñan ñoo joxe chiffres yi du Ousmane Sonko le premier ministre du ministre xam nga ñan ñoo ko joxe IGF ñoom la ñu saisir à travers benn correspondance à travers benn activité bu FMI waroon def ñu ne leen may leen nu ba ci kanam su ko defee ñu luñ jitu gëstu li ñu yor IGF boobu nag moo joxe chiffres yi liir démb IGF de condamné day politique parce que corps de contrôle la boo xam ne tey jii il est légitime ngir mën a joxe li nga xam ne pratiquement mooy yooyu beneen bi lan lañ ci wax mooy dañu ne bor bi nga xam ne moom la Sénégal am te en 2000 li nga xam ne moom mooy liñ ñu ci wax mooy daanaka c'est presque 13000 milliards en réalité bi IGF gëstoo dafa xam ne ndekete ñoom lan ñu déclaré am na luy forati lu toll ci 1892 milliards nga xam ne boo ko cumulé mu nekk presque 15600 et quelques milliards dette boobu la ñu wax ne maanaam bañ ko lebee ba pare déclaré wuñ ko Sénégalais yi mi ngi mel ne nga ñëw ci man ne leb naa ci sa tur sàngam wax nga ma ne rek ci ma leb nga ci man téeméer fekkate la nga leb ca man ma nga toll presque 5000 francs noonu la mel beneen bi ñu nekk ak suñuy nawle ci àddina am ñoo xam ne ñoom la ñu tuddee les partenaires internationaux absolument ngir da lay lebal lu ci mel ni FMI Banque mondiale ñu confectionné ay données erronées ay données falsifiées jox ko ñi nga xam ne mooy FMI maintenant lan lañ ci war a jàngat DER liñ ci war a jàngat mooy d'abord ci fukki at ak ñaar yi ñu génn ndekete dañoo yor ci nax yor nañ ci wax lu dul dëgg yor na ci falsifié li nga xam ne ay données lan lañ ci war a jàngataat mooy le président prince Ousmane Sonko la mu doon wax ne nous avons un état en ruine absolument démb dañoo confirmer ne on a un état en ruine état de ruine boobu nga xam ne tey jii moom la ñu am moo waral tey boo nekkee njiitum réew jiite réew la nga war a njëkk a def mooy d'abord boo ñëwee doon dara may ñu la ko saraxuluñu ko moomoo ko dan la ko dénk boo may dénk nag dama lay wax ne lii nga ma dénk ba ëllëg si biir su fekkee ne damay def li nga xam ne moom mooy compte rendu inventaire su boobaa ma mën a ñëw li tax loolu mooy day mën a permettre sa bonne gouvernance yow nga mën a xam fi nga koy accès day mën a permettre say partenaires aussi nga xam effectivement fan ak fan ngay mën a jaar ak ñoom te leneen li ci feeñ DER mooy ndekete partenaires yi nga xam ne mooy FMI ak Banque mondiale démb ci discours bi dégg nga ne ñoom sax nag ils sont en parfaite phase ci li nga xam ne moom mooy ci démarche bi ñu jël mooy di gouverner par la droiture
gouverner par ci jub gouverner par ci jubal gouverner par la loyauté def de telle sorte que lépp loo xam ne tey jii sénégalais yi ñoo ko moom ñu tënk ko ci sénégalais yi yóbbul ko sénégalais yi ba su boobaa ëllëg bu ñuy ñëw di leb dinañ leen mën a kii ndax crédibilité dëgg mooy di wax dëgg te démb loolu lañ gis sunu njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu def ko. Ania Mengue honorable député tuuma yi ni ñuy wax garaaw na. lu leen ciy tontu. jërëjëf Der maa ngi lay sant yaakaar naa ne li ma dégg fii dama ci sax rus man Ania li tax ma rus mooy dans une démocratie bu ñuy wax Sénégal tey jii ku xool li président Ousmane Sonko bëgg a teg def